asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. tey nag ñu bëggoon a sànni sunuy kàddu ci mbir moomu nga xam ni moo dox diggante ku ñuy wax Babacar Ngom ak benn dëkk bu ñuy wax Ndingler nga xam ni coow a ngi ciy jib boobaak léegi ci coowu suuf muy pàkk bu yaatu bu jéggi dayo boo xam ni bii nee ñu dañu ko jox Babacar Ngom dafa bëgg a def loolu ñu wax agro business mooy lu jëm ci wàllu mbay ak yarug jur ak yu demee noonu nga xam ne lépp dañuy àndandoo bokk fi ñu koy defee lii di jur la ca des. man nag damay bëgg jamono bu nekk saa yu ma déggee benn xew-xew damay bëgg di gëstu tuuti lu mu gàtt-gàtt loo xam ne lii boo xasee ba wax ko doo fa nekk di ko gëstuwaat wala nga koy vérifier waat. su ma sukkandikoo ci li nga xam ni moom laa dégg ci ñu bare wax ko, ndax man gisuma këyitu Babacar Ngom moom ci boppam it jotuma ko jege. damay analyser kon mbir mi ci angle beneen bu bokkut ak di laaj li nga xam ni moo dox ci seen diggante moom ak population yi. li may wax mooy l'islam day dafa bëgg ab jullit di yërëm ay moroomum jullitam, waaye dañoo nekk ci réew moo xam ni mi daanaka xawoon nga ko mën a tàyyi sax bu mbir amee nga naan jullit ñi lii la ci alquran wax lii la ci xadis wax, ndax saa yu ñu ko dégloo mooy arrangé na leen. saa yu ñu dégloo la ca alquran wax wala la ca xadis wax daf leen a arrangé, waaye bu leen arrangé wul duñ ko déglu mukk. coowu suuf yooyu nag jëkkul tey, ñàkkul daan na xew ci jamonoy Abdou Diouf, waaye booba xëy na xam yombewul ni mu yombe tey. bi Ablaye Wade dikkee daal ci la saax ji commencé, loolu kenn du ko wedd. ñu jékki-jékki joox ci dëkk fekk ay nit ñoo xam ne ñii suuf soosa nga xam ni moom la ñuy bëgg a nangu ci seeni loxo, seeni maam, seeni maamaat, seeni maamaati maamaat ba ci seeni baay ñoo ko doon bay. ñu xëy suba ne leen dañ koy jël, donte ñoom bayuñu ko woon. ci jamono jooju ñu toll dikk foqati ko ci seen loxo du jaadu mukk, ndax xëy na ñàkk luñ ko bayee wala amul ñu pexe moo tax. waaye ba tey suuf si nag moom comme seeni maam ñoo ko yoroon daan ko dundal, moomeel gi da ciy am loo xam ne lii faw ñu nangul leen ko. li fi xew nag la xewoon mbaan xew fanaay xew mu lomp xew te secret fu ne ci réew mi, nit ñi di jooy seen suuf ya ñu xam dañ koo nangu ci seeni loxo jox ko ay jàmbur. loolu kenn miimatu ko ci réew bi. bu fekkoon ne tey jii dañuy wax procédure ci kaawu Babacar Ngom, ñu ne dem na ba lijjanti na ba jot na ci këyitam, loolu ñu wax titre foncier, nga xam ne titre foncier mooy lii moom jotaat ko ci loxoom yombul. man de ku ma wax procédure ci Sénégal damay reetaan. Sénégal mooy réew mi nga xam ne lii boo yoree ci sa poos bi xaalis wala nga am mbokk mu la mën a lijjantil loo fi mënta lijjanti amul. kon waxi procédure moom wax yu yàqu la léeg-léeg, ndax procédure bu baax am na, waaye procédure boo xam ne bii dara jaaru ca yoon, kon document boo mën a tàllal ginnaawam booba document du valable. ndax nag procédure boo xam ne bii li nga xam ni moom la yoon wa waroon a jaar
duñu fa ca jaarale. ma jox la ci benn misaal. étude d'impact boobu nga xam ne moom ngay faral di dégg lu bare ci ay projet. étude d'impact su doon ci réewu nasaraan yi bari na ci loo xam ne étude d'impact rek annulé na benn projet annulé maanaam ñu tëgg projet bi teg ko ba mu sotti techniciens yeeg experts yépp wax ci seen xalaat ñu xool étude d'impact ba xool ne dëgg ay la yëwan projet bi baaxul fii. impact social impact économique impact financier impact yëpp environnemental ba ci yëpp ci biir ñu ne impact yi daal àndul ak projet bi fi nekk ñu daal di koy annuler dem seeti feneen fuñ ko def. loolu nag kenn xamu ko ci réew mi. étude d'impact bi ay këyit la ñuy wut dugal ko ci biir yoo xam ni amul benn maana nga xam ni ay lijjante ki ndoxum moom yàgg na ci réew mi te jàpp naa ne jógagu fi. bu ko defee nag nga daal dem lijjanti say këyit dikk ni am naa lu valable mais léeg-léeg mu légal sax te du décent du lay légal ba pare te du décent. masalan ci charia dagan na nit ki wàcc soxna nga jël sa cousin mën na wàcc soxna nga jël ko lu légal la waaye décentwul rafetul ci ñun. noonu it nag la amee yeneen yoo xam ne noonu lay mel. te man day gis naa ne Babacar Ngom mii nga xam ne mooy xëccoo ak ñële yàlla may la wërsëg woo xam ni wii lu ne lañ la waroon a mën a dégg ba tey ba mu des yu ñàkk fayda yoo xam ni dafa lay tilimal sab der wala mu lay indil ay lënt-lënt. man jàpp naa ne li ko suñu borom jox ci wërsëg waroon naa bañ a nekk ci coowal suuf soo xam ne si mën naa ñàkk. bu mbul bañee lambay nangu. su fekkee ne yow tey jii dangaa bëgg indi benn projet ci dëkk te projet booba mënoon a amal ñooñu njëriñ ñoom nanguwuñu ko délocaliser ko yóbbu ko feneen ndax bu ñuy bañee ñàkkul ñeneen ñu nangu ñoo xam ne boo leen ko yóbbuloon xëy na loola dana leen amal njëriñ. waaye projet yi tam su fekkee ne da ngay def benn projet nga ne dama koy def ci dëkk sàngam waa dëkk booba nga dikk gaaral leen ko ci gaaral gu leer naññ yónnee fa ay expert ñu toog ak kilifa ya waxtaan ak ñoom wax leen avantage ya wan leen ne projet bii kat bés bu ñu ko defee fii seen doom yi daan ci liggéey seen jarbaat yi daan ci liggéey te itam lu ci génn dana wëlbatiku dikkaat ci seen famille yi wan leen ne leen du am ay jeexital yu bon. masalan tey jii foo xam danga fay def ab projet wër faa def tëli bu ñuul nga def fa tëlib rang-rang muy poussière di leen feebarloo. loola tamit lu njëriñ la bari boo doon jël seeni doom it wër nañu xool loolu. te loola léeg-léeg projet bi du ko wax dañuy dem ba ca biir ñu soog a indi tëlib rang-rang. kon mbir yi ay dof ñoo ko xamut waaye nit ñaa ngi ne jar ci réew mi yeewu xam mbir yi nu muy doxe moo tax population yi lu bare duñu ko nangu parce que koo nekk ay say doom liggéey fi ñu xool ko gis ne am na njëriñ boole leen ci projet bi ba nga xam ne ñoom projet bi dootul doon projet Babacar Ngom waaye projet bu waa Ndingler lay doon. yaakaar naa ne bu jaaroon foofu coow li du bari waaye projet boo xam dangaa dikk di jaay nit ñi doole wala nga leen di won ne sañ naa ko nga nekk affaire banditisme yooyu ñu koy doxal nguur dikk nekk complice ci biir banditisme bi loolu nag cim réew dañ ko war a xeex. li metti nag ci réew mii nag bokk na ci problème boo fi seen nit ñi li ci gën a ëpp ci li ñuy def mooy lii may def nii wax nag moom noo tolloog suñu doole ñun suñu daraja ndax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu doon wax ñetti daraja la waxoon waxal jëfal ba mu deñ wala nga wax ba mu deñ wala nga soog ko naqaru. ñun mënuñu cee jëf waaye mën nañ cee wax kon duñu wàcc nag toog di naqarlu danañ koy wax ba ñépp dégg ko. ñi nga xam ne nag mën nañoo taxawal mbokk yooyu jàppale leen ba ci seen lii jeex
ana association yi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru bés bi dañuy wax ñaataa fa nekk ay droit de l'homme ak neneen anañu ana leneen ana parti politique yi ana assemblée nationale bi nga xam ne ay député nga fa pour lan ñuy seetaan lii di am ci réew mi borom réew mi ki nga xam ne moom lañ ko dénk dara ump ko ci ndax néew na dossier buy xew ci réew mi am coow te du jaar ci loxoom wala nga ne bu ko umpee kon daf ñoo war a delloo suñu yëf ndax xam na ne kon moom mënatu koo yor bu ko defee nag mbokk yi réew mi fi ñu jëm mooy àgg ba ci nit ñi nag jéngu seen kaw jéngu parce que nag yu mel nii la mu jaral nit ki mu dikk fekk sa maam ak say maamaat nekk ci mbir téeméeri at ñaar téeméeri at moom mu xëy jóge ci àll ba dikk bëgg koo nangu ci say loxo lum ko jaral wër na la koo jaral lum ko jaral wër na la koo jaral lu mu ko jaral rek wër na la koo jaral bul ci bañ dara ndax la nga xam ni moo xewoon mbaan xew ci beneen bërëb ñu rey fa nit teewul projet ba jàll loolu moo wërta amati ci réew mii suuf daal boo ca fekkee nit ay maamam nekk ca lu tolloog ay ati at ay téeméeri at nga xëy suba bëgg caa jot nañ ko jaarale ci yoon rek man ànd naa ci suuf ñu dundal ko ànd naa ci ñu yokk dëkk booba ci yeneen façon yu bokkut ak mbay dong ndax mën nañoo seet bërëb ba su dee gerte lañ fa doon bay wala ñebbe ñu seet leneen lu ko gën loo xam ne lii moo ëpp rentabilité ca waa dëkk ba ñu mën caa jël seeni doom ñuy liggéey jël ca seeni jarbaat ñuy liggéey ba pare leneen génn ci amal njëriñ dëkk ba loolu su amee yaakaar naa ne waa dëkk ba buñ ca waxtaanee ak ñoom diisoo ca ak ñoom diisoo gu leer duñu ko bañ su fekkee ne nekkuñu ay nit ñu def rétrograde bu ko defee nag mbir yi daal mi ngi noonu loolu moo ci suñu xalaat bu njëkk bu ñu ci amaatee leneen luñ ci mën a wax incha allahu daan ko jokkanteeg yéen asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu